salaamaaleykum mbokki Tivaouane salaamaaleykum mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen bëggee di leen siyaar boo leen ñu gisee xam ne tey dañoo ñëw ci mbir mu ñu amal solo muy làmb ñu seeti le grand champion Mbissane Dione fekk ko mu jugee entraînement di xale bu am jom ñu gis ko mu jugee entraînement tey ñu bëgg a seq moom waxtaanu gàtt rek balaa ñuy continuer ci waxtaan wi dañ koy bàyyi mu nuyoo wax moom mooy kan te yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal waxantuma la ak ci Tivaouane mu nekk xale boo xam ni ci wàllu làmb mi ngi ciy bay waaram mi ngi ciy def ay jéego nekk ndaanaan loo xam ni kenn du ko présenté barki Dembo Ndiaye la jugee Ndakaaru indil ñu jël bu am solo bala ñoo ñëw ci loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo Mbissane ñu ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum bisimilah onze billah alhamdulilah ina waal yàllaaw ñu ngi sant yàlla bu baax julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur di ñaanal suma yaay fa mu tëdd yàlla nag gënal fi mu jógee di ñaanal suma ndijaay Yoro Diouf ak suma xarit Bagala Seck vraiment di am mbégte ak contentement si interview bi am na solo trop waaw Mbissane Dione lañ koy wax nag doomu Tivaouane bi oui. waa Mbissane bu ko defee comme ni mu wax am na solo ni mu dugg see Mbissane Dione doomu Tivaouane bi wax dëgg yàlla loolu yaakaar naa ni kenn dootu ci am xel ñaar ndax fu mu dem drapeau Tivaouane lay représenté Mbissane nga jóge ci bis bu am solo mu nekkoon sa digganteeg Boy Jaxaaw mu nekkoon combat bu bëri coow combat boo xam ni macha allah préparation bi dañoo bëggoon nga ñëwoon ñu ci préparation combat bi nan la demee ku ne xam na ni lambi Ndakaaru yombul nga dem am ci ndam macha allah bii nekk sa 3e victoire Ndakaaru loolu du lu yomb mais dañuy ñëwal rek ci sa préparation Boy Jaxaaw ak ni nga demee lamb ja. waaw combat bi dañ kaa jël di ci santaat bu baax a baax a baax département Tivaouane bi yëpp surtout suma grand Mor Jaxate borom Brésil maa ngi koy santaat bu baax a baax parce que mën naa ne lépp moom la jël nañ combat bi préparé ko ak suñu ay mbokk ak suñu ay nawle vraiment def ci préparation bu am importance suñu borom defal ñu ndam waaw wax dëgg yàlla kontaan nañ ci bu baax a baax parce que gis nañ gars yi taxawaay bi ñu ci am quoi noonu la demee. Mbissane du ñu yàgg foofu ndax dafa am lu ñu indi tey dafa am lu tax a jóg émission bi muy bis boo xam ne mi ngi amee ca Dakar arène nationale bu ñu nee le 1er janvier mu nekk bis bu waa làmb yëpp di xaar war a dox ci diggante Balla Gaye ak Boy Niang ñu war cee waxtaan bu am solo kon Mbissane bala ñoo ñëw ci loolu damaa bëgg rek ñëw nañ ci biir stade bi biir arène nationale nga war a jàkkaarloog Boy Jaxaaw ñu ñëw ñu gis Mbissane bu dal Mbissane bu def tekk ba nim nga ñëwee ci biir géew bi ci loolu lañ bëgg nga ñëw ñu ci diir bu gàtt rek nan la Mbissane dundee combat boobu ba ni muy amee ndam ñu doog a ñëw ci Balla Gaye ak Boy Niang nag daj dëpp gi. waaw jour boobu moom dama ñëwoon pour gagner rek moom ma yëkkati woon parce que damaa déplacé ay doomu aadama yoo xam tey man rek maa leen tax a dugg si làmb man rek maa leen mën a déplacé dèjà loolu moo ma waroon te suñu borom ànd naa man waaw noonu la demee quoi. Mbissane loolu am na solo kon du ñu yàgg foofu noonu comme ni ma la ko waxee bu ko defee nag dañuy ñëw ci combat bi nga xam ni moo lëmbe réew mi war a dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2 Balla Gaye dootul kenn koo xam ne dañ koy présenté ci làmb Boy Niang tamit kenn dootu ko présenté ci làmb bu jugee Pikine jug Ndakaaru jug Balla Gaye bu jugee Géejawaay jug Ndakaaru jug Mbissane su ma nee la diggante Balla Gaye ak Boy Niang lan nga ma ciy wax. waaw combat boobu moom dafa nekk combat boo xam combat bu am importance la si ñaari mbër yëpp parce que mën naa ne ay combat revanche la quoi Balla Gaye kenn dootul natable àndaanaanam parce que dafa dajeeg champion bu nekk tey mën naa ne bis mënu dugoo dépassé si làmb Boy Niang nag xale la tey li Balla Gaye am si làmb moom amagu ko yoon la tamit fi Balla Gaye tolloon moom foofu la toll instant bi dafa war a prouver dafa war a wane boppam te surtout si combat bi nag waaw. Balla Gaye ak Boy Niang xale la dafa toll ci prouver Boy Niang dafa toll ci prouver lan mooy Boy Niang li mu war a ñëwee ci biir làmb ci pour mu prouver bi nga wax moom la war a def ban taxawaay la war a am ndax combat bi dafa bëri coow ñii di wax Balla Gaye 2 moo mën Boy Niang ñii di wax Boy Niang moo gën a féete xale mais gis-gisu Mbissane ci combat bi Boy Niang dama bëgg ñu taxaw ci Boy Niang Mbissane Boy Niang lan la war a indi ci combat bi ngir su bëggee am ndam en tant que nitu làmb en tant que champion nga yàgg a waaj làmb Boy Niang lan la war a indi. waaw xam nga Balla moom bis mënatu koo dépassé donc Boy Niang instant bii nii li mu war a def mooy ni muy communiquer noonu la war a bëree làmb ji wuru see teggi dara fu arbitre soufflé Balla wurut am jàmm parce que tamit bu ñu xoolee 2 derniers combats bi ñu mujjee bëre am na ci difficulté te signature bi li muy communiquer ak li muy bëre bokkul Balla nag bokkut ak mbër yooyu bërekat la te bërekat moo gën a neex a bëreel. Boy Niang ni muy communiquer noonu la war a bëree arbitre nee na prip diggante Balla Gaye ak Boy Niang lan la war a def ni muy communiquer la war a bëree dafay xeex dafay bëre tey bu Mbissane yoroon Boy Niang bu arbitre nee prip lan la koy digal. comme li ma wax rek moom mooy xale Balla Gaye bi mu ci tollee
su arbitre bi musaa soufflé day toj nenam attaqué koñe gagné dèjà Boy Niang fu arbitre bi soufflé rek Balla wurtu am jàmm dafa war a attaqué koñe gagné moom mooy xale quoi. loolu am na solo Balla warta am jàmm ginnaaw bu Balla amul jàmm Balla lan mooy taxawaayam ci biir combat bi Balla Gaye dugg si na ak expérience am ku ne xam ne ni moo jiitu Boy Niang 2 ci làmb Boy Niang nekk ndaanaan loo xam ne kenn dootu ko werante li nga wax ci Boy Niang am na solo mais Balla lan mooy comportement am wala lan mooy lu mu war a indi ci biir géew bi ci digganteem ak Boy Niang. waaw mooy li ma la wax rek xam nga Balla tey mën naa li mu waroon def ci làmb yëpp def na ko donte xale la moom tamit mais dafa daan ay grand champion yoo xam tey kenn mënu leen a génn ci làmb xam nga tey Boy Niang nekk xale boo xam tamit dafa duggoon seen kër daan fa rakam muy Sa Thiès dèjà am na beneen taxawaay bu mu war a taxaw ci làmb ji boo xoolee physique bi rek xam ne kii pare na combat bi te bërekat la ndaanaan pire la fu mu jàppee ngeemu day bëre waaw fu mu jàppee Boy Niang bu xoolee ba Balla Gaye jàpp ngeemam non combat bi dina tar trop ci korom waaw. Boy Niang bu Balla Gaye jàppee ngembam combat bi dina tar trop ci côté ñu gis Sa Thiès ni Boy Niang bëree ak moom arbitre ni prip Boy Niang ci ñi seetaan làmb yëpp mel ni ku ragal Sa Thiès dox ci kawam fëgg dënam mu jumloo ko jum gu rëy ci bis boobu est-ce que Balla bu ñëwee noonu Balla bu ñëw dox ci kaw Boy Niang loo gis foofu. non Balla du Sa Thiès bëri yi bokkuñu sax bëri yi bokkuñu quoi Sa Thiès xale la day demee fukk jeunesse mais Balla lépp lu muy dem da koy def ak expérience te wax dëgg yàlla technicien la buy jëlee lu wóor lay fekki fa muy jël bokkuñu quoi ñoom ñaar bëri yi bokkuñu mais nag Balla ni mu bëri woon ak Modou Lo tey man sib naa ko mu bëri ko ak Boy Niang li muy indil Modou Lo ak li mu war a indil Boy Niang bokkul quoi parce que taay yi bokkuñu quoi te Modou Lo tamit xam nga day am rëy pour di reculer Balla Gaye mais Boy Niang ba ñu ci ba acca nañ dem ci ginnaaw saako yi. loolu am na solo ku dégg lii xam ni boroom xam-xam mooy wax ku dégg lii xam ni kii wax du gan ci làmb te ku xam làmb la Mbissane ni nga analyser combat bi suñu xol sedd na mais nag mënuñoo toog ak yow ba jug te duñu wax ci Mbissane fan la jëm ndax nag da ngaa jugee ci ndam lu rëy jugee ci 3 victoires Ndakaaru région de Thiès yëpp teg seen yaakaar ci yow daaw nga jël meilleur espoir région de Thiès nga nekk mbër moo xam ne daaw li nga wane ci xeetu bëre li ngay yóbbu ci mbooloo macha allah ndam yi nga indil Tivaouane yàlla na yokk ren lan la ñu mën a xaar ci Mbissane ubbi nga ak victoire mais lan la ñu mën a xaar ci Mbissane ci combat yi ak Mbissane fan la jëm nag. waaw comme la ñuy wax rek làmb lañu nekkal ay xale lañ xam nga ñu ngi ci li ñu war a nekk chaque instant gis nga entraînement lañ jógee léegi xam nga dañuy santaat yàlla bu baax aussi tamit di wax ni lépp loo xam tey làmb laaj naka rek dañ ciy nekk di santaat sama grand Mor Jaxate bu baax a baax di santaat waa gàll bi waa Ndomeen wax dëgg yàlla amu ma seen fay ñëpp nag xam nga wax dëgg yàlla di waxaat te mbëri Dakar yi nañ pare pour jël mbëri yi nga xam tey bu ñëwoon Mbissane tey bu tëddee kan lay gétt fan nga jëm. non man Anaconda laa bëgg a bëreel. Anaconda Parcelles. waaw moom laa bëgg a bëreel. jeex na kon Anaconda yaa dégg loolu yaag say mbokk pare leen mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen émission bi yamul fii ñoo ngi dem incha allahu rabbi di ngeen gis ay yeneen ndaanaan ay yeneen expert ay yeneen borom xam-xam ci làmb ñu wax leen ci Balla Gaye Boy Niang fan la waa neen di mujjee ak bëtam waaye bu leen fàtte nag waxtaan wi du neex a neex ba combat bi jeex te le premier jotul incha allahu rabbi Balla Gaye ak Boy Niang ñoo koy jàkkaarloo le premier waaye ñun ñoo leen koy décortiquer fii ci Tivaouane képp kuy ndaanaan ak borom xam-xam incha allahu rabbi di ngeen ko dégg mu jox leen xalaatam ci làmb mu wax leen gis-gisam ci combat bi